bismillah. kon ñu fas yéene nafar téereb sëñ bi nga xam ne moom la tudde tasawudu sixaar. tasawudu sixaar mooy yóbbalub ndaw ñi, waaye mel na ni ñépp mën nañ cee jëriñoo, muy ndaw ñi ak mag ñi, góor ñi ak jigéen ñi. ndax ginnaaw bi mu xamlee boppam def na ab muqaddama bu am solo, bari njëriñ lool. muqaddama boo xam ne soñ na ci ndaw ñi ci ñu jàng alquran te jéem koo mokkal te di ko nafar te jéem a jàng xam-xam. soñ leen itam ñuy toog ci jotaay yoo xam ne bu ñu fa toogee jële fa ak texe. àndina ci itam benn bunt boo xam ne day jàngale tawxiid, àndi ci bunt boo xam ne day jàngale fiq, mujjintal ga mu tëje ko ihsaan te mooy tasawuf. fii nag la tàmbalee auzu maa ngi muslu billaahi ci yàlla min asheytaani ci saytaane arrajimi kadi ku ñu jàm. wa in ya niki man uisuha maa ngi muslul sama doom ji bika ci yow yàlla wa zuriyataha ak aw xeetam min asheytaani ci saytaane arrajimi kadi ku ñu jàm. dafa tam li wax auzu billahi min asheytaani rajim dal di andi wax joo xam ne ak ñaan la goo xam ne soxna su baax di waajuru sayyidatuna Maryaama moo ko ñaanoon, doon ci muslul Maryaama ci saytaane. boo demee ci suratu ali imran di nga ca fekk wa inni samaytuha Maryama wa inni uiduha bika wa zuriyataha min asheytaani rajimi. ñaan googee soxna su baax soosee ñaanoon doon muslul doomam ci saytaane moom la sëñ bi andiwaat fii. rabbi yow sama borom auusu maa ngi muslu bika ci yow min xamasaati shayaatini ci jax-jaxi saytaane. wa auusu maa ngi muslu bika ci yow rabbi yow sama borom ay yaxdurooni ci ñu bañ maa teewal ci samay mbir. ba tey loolu ci alxuraan la nekk, suratul muminoon. sëñ bi andiwaat ko fii. bismillahi maa ngi tàmbalee ci tuddturu yàlla arrahmaani ki yërëm ñépp ci àdduna, arrahimi te yërëm ku ko soob àllaaxira. dafa tàmbali rek ci bismillahi rahmaani rahim, tuddturu yàlla mi nga xam ne mooy xiiwalal ku ko neex, wala nga ne mooy xiiwalal ñépp ci àdduna. xiiwalu àdduna muy yërmande àdduna ñépp a ko bokk, muy julit bi ak yeefar bi, ki gëm yàlla ak ki ko gëmut ñépp la suñu borom di xiiwalal. lekk-lekk sax ki gëmut yàlla ople ci ki ko gëm. waaye bu dee xiiwale alaaxira te mooy yërmande alaaxira, yooye moom julit rek moo ko jagoo. loolu mooy arrahmaani rahimi. wasalla yàlla doli tëdd nga laaxu yàlla taala kawe na ala sayidina ci sang suñu, wa mawlaana tey kalifa suñu. bu la neexee rek nga ne ala sayidina ci suñu sang, wa mawlaana tey suñu kalifa, muhammadin te mooy muhammad, wa ala alihi ak ñuñam, wa saxbihi ak ay saxaabaam, wa sallama te mu musal ko, wa baarakate mu barkeel, salaatan ak dolli teral, wa salaaman ak dollee woolu, wa barakatan ak dolli barke, yaquudu boobu dana womat bihaa ci moom kulla man képp koo xam ne xara a jàng na haadal kitaabi bi léb téere ilal jannati jëme ko aljanna allati aljanna ja nga xam ne waida diggeef na ko almutaquuna ñi ragal yàlla. amiin nangul yaa rabbal alamin yow borom mi ndeef yi. kon ginnaaw bismillahi rahmaani rahim dafa tam li julli ci yonentu bi nga xam ne mooy suñu sang tey suñu kilifa, ñaanal ko mucc ak xiiwal, dal koy ñaanal itam ñoñam ak ay saxaabaam. ñaan itam mu doon xiiwal goo xam ne day ànd ak mucc ak barke boo xam ne képp ku jàng téere bii rek ca xiiwal googa ak barke booba ak mucc googa suñu borom dana ci jaare bu womat la tabal la aljanna ja nga xam ne ñi ragal yàlla ñoom la ko suñu borom digg. yaqoolu dana wax man ka nga xam ne laysa yasaalu mos da deñ yaxmadu di sant maalikahoo boroomam, al abdu ab jaama bi yàlla la, alxadiimu tey liggéeyal yonentu bi, ahmadu tutud ahmadu bamba. waaw kiy wax day jëm la joo xam ne mos da dañ di sant boroomam te du dañ di ko sant ba mukk. waaw kooku nag ab jaama bi yàlla la, doon kuy liggéeyal yonentu bi alayhi salaatu wasalaam. aw turam nag mooy ahmadu bamba. mu wax ne alhamdu mboolem cant yépp lillaahi aji sax la ñeel yàlla, alla si yàlla ma nga xam ne ahsana rafetal na lii ñeel ma ihsaana man rafetal ak nga xam ne laysa yasaalu mos da dañ muxsinaa di rafetal. nee na maa ngi sant suñu borom mi nga xam ne buur la buy rafetal na ci ñëpp, waaye nag ci man mii di taalif téere bi te mooy sëriñ bi rafetal na ci moom rafetal goo xam ne mos da dañ di ko rafetal. mu ne ahmaduhu maa ngi koy sant wajaada mbir moom tabe na bit tawxiidi ci tawxiid, wa axawayhi ak ñaari mbokki tawxiid te mooy fiq ak tasawuf, sunnatil wahiidi
yeddi sunaas aji weet ji. nee na mu ngi sant suñu borom mi nga xam ne moom moonu may tawxiid, maanaam moonu jox moonu baaxe tawxiid ak fiq ak tasawuf. suma salaatu topp dolli teral wasalaamu ak dolli woolu sarmadan bu faw ala xalilihi yal nekk ci xaritam ba alxabibi ka di ab soppe ahmadaate mooy muhammad. mu dal di julli ci yonent bi dal di wax ne xiiwal ak mucc wala nga ne teral ak woolu yàlla na nekk ci xaritam suñu borom ba ka di ab soppeem kooka moo di seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa alihi ak ñuñam wa alihi ak ñuñam mooy ay mbokkam maxa sahaabi ànd ak ay saxaabaam. saxaaba bu ñu ko waxee mooy ku gis yonent bi to gëm ko kooku mooy saxaaba. al muminina ñay woy gëm yàlla, al muslimina ñay woy womatu ci santaane yàlla, al kuramaa yi ñay woy tëdd, al muhsinina ñay woy rafetal. waaw nee na xiiwal googu mu ñaanal yonent bi yàlla na ko ko yàlla defal ko it ñuñam defal ko it ay saxaabaam ya nga xam ne dañoo gëmoon yàlla tey womatu ci say santaane yàlla tey rafetal fu ñu toll. haza jàppal lii haza li koy tax a jóg rek mooy taqale wax ji ak wax jee léeg-léeg dina ñëw ngir loolu dana tekki nag leneen waaye bu dee béréb bii li mu fiy tekki mooy day taqale wax ji jiitu ak wax ji di ñëw. moo tax haza jàppal lii waza biib teere nazamtuhu woy naa ko muqaddama muy lu ñu jiital urjusatan mu di aw rajas naafiatan wuy aji am njëriñ mukarramate lu ñu teral. waaw nee na teere bii ab teere la boo xam ne dama ko woy mu doon loo xam ne lu ñu jiital la mooy kuy tabli mën nga cee tablee mu doon aw rajas mooy comme ni mu daaji daaj wii daaji arab ay daaj la yu bari waaye rajas nag da caa bokk comme ni mu daaji teere bi nag moom la ñuy wax daaju rajas mu doon teere bu am njëriñ te doon teere bu tëdd tëdd. samaytuhu tudde naa ko tasawudu sixaari yobalub ndaw ñi ina ilaa jinaa lillaahi jëm ca ajana yàlla dil anxaari jadi boromi dex. waaw nee na teere bi ni ma ko tudde mooy yobalub ndaw ñi mu doon seen ab yobal boo xam ne bu ñu ko jàngee te jëfe ko dana doon seen ab yobal bu aljanna ja nga xam ne dafa am ay dex ajana dafa am ay dexi ndox ak dexi lem ak dexi meew ak dexi sàngara moo tax mu ne ajana ja nga xam ne daa am ay dex. kon daal teere bi nit ki mën na koo def mu doon ab yobalam aljanna. wa asalu danaa ñaan allah yàlla rabbi may sama borom alqabola ak nangu wal am na ak kóolute wa safa ak sel wa tabjila ak magal. nee na maa ngi ñaan suñu borom mu nangul ma teere bi may ma itam ak mucc mooy ak kóolute may ma itam ak sel may ma itam ak magal maanaam mooy may ko mu mën a magal suñu borom ak lépp lu jara magal te itam suñu borom magal ko. loolu lay ñaan ci woy woowu suñu borom nangul ko defal ko kóolute defal ko itam ak mucc mooy kóolute rek defal ko ak magal. wa kaw na haza nazmi ak ne ko guy woy qaidan di aji womat kula man talaa képp ko ko jàng ila sabilihi jëme ko ci yoonam wax al aqwam wa gën a jub. waaye nee na mu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala képp koo xam ne jàng na teere bii rek suñu borom womat la jëme la ci yoon wa gën a jub. wa kaw naxu ak nekkam moom teere bi saadata sibyaani di taxeeg ndaw ñi wa shiibi ak borom bijaaw yi wa shubaani ak waxambaane yi wa niswaani ak jigéen ñi. nee na mu ngi ñaan suñu borom mu def teere bi mu doon texeeg ñëpp rek texeeg ndaw ñi ak borom bijaaw yi ak waxambaane yi ak jigéen ñi. haada lii awaanul insiraafi mooy waxtoo walbatiku wa lil maraam jëm ci caku teef la wa wajhu rabbi jëmi sama borom xarat yi mooy sama xemem teef bilan siraam ci lu du dagg. kon nee na kon fi lay walbatikoo nag dal di jëm ci li ko tax a jóg te mooy taalif teere boo xam ne day doon yobalub ndaw ñi mu di ci àndi lu aju ci fiq ak ginnaaw tawxid fiq ak tasawuf. kon muqaddama bi moo ciy topp waaye yaakaar naa dinañu mën a taxawlu foofu incha allah buñ jógaatee nag soog a tàmbalee ci muqaddama bi.